bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës seen. Mariama dafa nekk yaay ju baax waaye Mariama mi ngi am doom ji mi ngi tudd Awa. Mariama dafa bëgg kii di Awa nga xam ne moom mooy doomam, da koy yedd di ko conseil di ko digal lu baree bari. waaye Awa nag moom dafa nekk nit koo xam ne ku dëgër bopp la lool. li nga xam ne moom la ko yaayam ji di wax du ko diglu, du ko def, du ko jëfe. Awa nag mi ngi nekk benn jigéen boo xam ne moom dafa bëgg réseaux sociaux yi. daanaka moom ci TikTok bi rek lay nekk di dugal ay vidéo. foo ko fekk it day def ay live naan day jéem a sensibiliser nit ñi ak di leen yee. ak bépp cas boo xam ne am na rek mu wax ci la cay xalaatam. moom Awa moomu nag mi ngi bëggante woon ak kuñ naan Lamine nag nekk góor boo xam ne góor gu infidèle la, moom fidèlut. daanaka bépp jigéen bu mu nekkal rek dalay wax ne la man yow laa bëgg, bu dul yow du keneen. waaye moom moomu nag daanaka dafa doon góor goo xam ne góoru ku warkat la lool. li muy wax lépp dara doonu ci dëgg. li mu bëgg moom mooy bépp jigéen bu mu gis mu rafet rek moom dina fexe ba nekk ak yow wala nga doon jigéen bu siiw. yàlla dafa def moom doonul mag lool waaye nag doon ku am xaalis. ku mu dugganteel nag day fexe ba duggante ak yow. lépp loo xam ne lu bon la dina ko fexe def ak yow, waaye nag lépp loo xam ne def na ko ak yow it day fexe yor ci yow ay preuve yoo xam ne dina am fu mu la mën a téye saa yu nekk mu lay man di chantage. ndax moom góor gu lëndëm la lool. ba benn bis mu toog ci kër xaritam di waxtaan ak moom, xamal ko ne ko waa yow est-ce que yaa ngi waaj décembre bi 31 bi? man de maa ngi koy waaj lool. xarit bi Amadou daal ne ko waaw man kay maa ngi koy waaj, yow nag lan nga ci nar a pare, lan nga koy waajale? mu ne ko man kay xam nga ni ma ko daan pareele rek. 31 décembre bi xam nga ne saa yu daan waaj a ñëw damay fexe képp benn booy boo xam ne bu tàng lay doon rek. booy boo xam ne koñ bi daanaka kenn du ko ñeme, waaye comme ñoom xale yi dañoo bëgg lu luxe ak bëgg dërëm ak bëgg benn góor bu mel ne man, moo tax damay fexe ba dóor rek. saa yu 31 di waaj a ñëw daal man dinaa fexe xale boo xam ne suñ soirée bi saa yu ma ko fa yóbboo man bu boobaa man maay gañe ñëpp xam ne man duma seen morom. comme at mu jot rek daanaka man ni ma ko daan doxalee. Amadou ne ko sa waay yow yaa am fit. waa léegi yow fi mu ne nii kan nga am wala amagoo? mu ne ko yow koy xam nga ne comme jege si na man booy bi may doxaan fi mu ne ci koñ bi fii la nekk. xam nga Awa mooy booy boobu di nekk ci TikTok bi di lëjal nit ñi saa yu nekk muy def ay live di jaay ne moom dafa am xel. temps yi de moom laay kepp te moom laa xam naa ne moom laa bëgg a jël ci 31 bi mën a fanaanook moom bu ma ko yóbboo ci suñ soirée bi. mu ne ko Awa yow de am nga fit lool de. si man de yow yaa ma ëpp fit. booy boobu nan nga def ba man koo jël? nga xam ne koñ bi kenn ku ci nekk ñëw na muy jaay jomba ñaaw, nga xam ne yeneeni góor lay fréquenté. ñun suñ koñ bi gone yi fi nekk ñëpp ñi fi nekk kenn nawloowu ci kenn. mu ne ko waaw li ngeen dëkk ak moom fii moo tax mu leen di gis saa yu nekk de xam seen dundin, loolu dong moo tax nangu leen de. waaye soo jugee feneen ñëw fii, xam nga comme li may fréquenté seen koñ day ñëw di ma gis may dem ak a ñëw rek, xamul ci samay mbir dara. moo tax dóor naa ko martu, dama koo jaay neex rek comme man yor naa sama xaalis te nangu naa koo joxe. noonu dong laa def ba téye ko. mu ne ko sa waay daal yow lu mën a xew rek moom fit daal moom am nga ko. mu ne ko xolal cat nag laay bañ mu dugg ma, na yam sama diggante ak yow.
mu ne ko man danga maa mos a wax dara kenn di ko xam wala muy siiw, xam nga ne loolu kay sama diggante ak yow lay yem. ñu daal di waxtaan foofu daal di xàqataay ñoom ñaar daal di reetaan. mu daal di ne du nar te yomb ci moom de. mu ne ko loolu ngay wax ndànk, man kay xam naa ko ci yow, xam naa ne du yomb benn yoon. ñoom ñaar ñu daal di wéy nekk ci seenu waxtaan. waaye boobu kii nga xam ne moom mooy yaayi Awa ma nga ca waañ wa di togg, muy Mariama. bi muy togg nekk na fa lu yàgg gisul ki nga xam ne moom mooy Awa. mu ne man daal gone yi jaaxal nañ ma, internet bi ñu topp rek ak seen téléphone yi moo tax kenn mënatu leen a defloo dara, ak xale yu góor yi ñu topp rek. Awa daal dara nanguwuma koo defal. saa yoo waxee rek moom li muy def mooy toog nekk ci TikTok bi di def ay vidéo di def leneen. man lan moo tax nanguwumaa defal dara. daal di woote Awa, daal di woote turam wi ay yoon, fekk booba ki nga xam ne mooy Awa moom mi ngi ci téléphone am di wuyu. yaay ji woote ay yoon, mu daal di ne ko yaay man maa ngi ñëw, damay wuyu téléphone, su ma noppee dinaa ñëw. yaay ji ne déggal lii rek, lii de ñun suñuy jamono ñemewuñ ko woon a wax sunu yaay yi, waaye léegi gone yi de man xawma ku leen di gindi. waaye yàlla baax na, mu daal di toog nekk ci li nga xam ne moom mooy ab liggéeyam ci waañ wi. ba mu yàgg mu génn daal di dem fekk Awa mu toog ci salle bi yor téléphone am di connecté wu. mu ne ko waa Awa, yow lan moo tax boobu ba tey maa ngi lay woo nanguwoo ñëw nga nekk fii. mu ne ko yaay man dama doon wax téléphone, xam nga ki may waxal téléphone, yow lépp lu ma nekk xam nga ne man duma la ci nëbbu dara, mooy ki ma la doon wax Lamine, moom laa doon waxal téléphone. mu ne ko xam nga ne keroog bi nga ma koy wax sax daanaka man sawaruma ci wax ji, kooku noonu dama bëgg nga moytul ma ko. yow nag dëgër bopp goo xam ne lépp lu ma la wax damay wax ba sonn, waaye li nga xas ba ngànk rek moom ngay def, nag ma moytul kooku. man nag li ma la wax xam naa ko, man xam naa ko te xam naa ne yow xamoo ko, waaye li ma metti ci yow mooy sëg dëgër bopp rek. lépp lu ma la wax damay wax ba bëgg a dee, waaye li nga xas ba ngànk kenn mënu ci dara. te nag na nga xam ne man maa la jiitu ci àdduna, yii ngay def yépp man jaar naa ci te xam naa ci lu bari, kon su ma ñëwee di waxtaan ak yow li ma lay wax war nga koo dégg bu baax. mu ne ko see yaay, yow nag dangaa doon nit ku bari ay problème, lii dong moo tax man duma nangoo juboo ak yow benn yoon. saa yu ma nekkee ci sama jàmm rek nga bëgg ma koo yàqal. kii ma nekkal lan moo nekk ci moom ba nga bëgg maa wax ci moom ay wax? kii kay baax dong la def, ba noppi booleeg yor xaalisam di ma ko jox. man nag yaay nii ma jongamaa nag xam nga ne man tamit ak nii ma amee xel macha allah, xam nga ne ku ma xool ba ànd ak moom rek am na lu tax ma ànd ak moom, waaye su ñàkkoon fayda wala mu ñàkk kalaas man duma ànd ak moom. te yéen nag seen jamono ye moom weesu na, man duma yow, man ci xale 2000 yi laa bokk, ñun suñ xel day nàcc macha allah. duma ne kenn mënuñoo nax, waaye man moom nax ma du yomb te kenn mënumaa nax. wax ji muy gudd ak gàtt daal mooy yow mag nga te man fi mu ne ci sama jamono laa toll nag, yaay nag danga may jàmm ma nekk ci sama dund rek. Mariama ne ko waaw kon baax na, comme sa xelum bopp nga yor na la sam xel doy, wala nga yor say bët di xool. mu ne ko waaw baax na sax, bàyyi ma ak saal boo génnee nga tëjal ma bunt bi, ndax man fi mu ne nii dama bëgg a def ay live waxtaan ak sama ami ci TikTok bi, ndax xam naa ne fi mu ne nii man rek lañuy xaar ngir ma waxtaan ak ñoom, ndax man maa leen di jox conseil yu baax. bi yaayam génnee nag mu daldi ne góor ñi nag lu ñu leen waxal rek ñooma, man xawma lan moo tax ñu ci bari nag mënuñoo dëggu, waaye nag man sama bos bokku ci. sama yaay daal ay xalaatam rek la yor, naan ñoom ñépp ñoo yam, waaye ñoom ñépp war naa xam ne yemuñu benn yoon. fi mu toog noonu nag di waaj a def ay laysam, mu daal di gis lii di message su Lamine daal di sone ci téléphone am. mu xool gis message bi,
bi mu gisee message bi kii di Lamine di ko bind daldi ne ko bind ko message ne ko mbaa yaa ngi pare décembre bi rek xam nga ne wërta yomb de lu neex la war a doon lépp nag loo ci soxla ak lu mën a doon man bul ma yëram wax ma ko pare naa pour defal la ko. mu liir message bi daldi kontaan lool xolam daldi féex mu toog ba mu yàgg daldi koy tontu moom tamit ne ko man tamit xam nga ne pare naa bu yàgg ne ko lépp lu ma ci bëgg rek wala lu ma ci soxla dinaa la ko bind envoyé la ko wala suñu gisee ma wax la ko balañ caa ak nga defal ma ko. Lamine xamal ko ne ko ok amul problème kon yow nekkal ci jàmm. mu daldi taal laay fam nekk ci ay ameem lu ko neex mu wax ko ne day conseiller nit ñi di leen yedd nan moytu lii nan moytu laa décembre bi mi ngi ñëw na ngeen def lii na ngeen def laa. waaye boobu kii di Lamine mi ngi ànd ak Amadou xaritam mu koy wax ne ko décembre bi nag pexe mi ma ci teg bëgguma benn yoon mu mooy bëgg naa koo am carrément. ki nga xam ne moom mooy Awa nag bëgg naa moom bu boobaa day mel ne xarum yar lépp li ma bëgg ci moom ak li ma mébét ci moom rek ci guddi googu ma am ko ni ma ko bëggee. daan ne cëy guddi googu waa neexaay bi ma ci xalaat ak bi may sentir nii sax man mënuma la koo wax jamono ji. Amadou tontu ko ne ko waa léegi su guddi gi jàllee nag après est-ce que yow yaa ngi xalaat lu baree bari. mu ne ko man lu may dox di xalaat moom xalaatul man may xalaat. bu boobaa su jàllee lu mën a xew mu doon leçon ci moom rek ak yeneen jigéen ñi waaye man su boobaa awma ci dara loo xam ne man dinaa ko mën a regretter. jigéen ñi daal man li ma ci xam mooy ku ma ci bëgg jël la rek su ma paree ci yow sànni la nga dem sa yoon fële ma dem seeti sa morom rek man noonu laay dundee ak ñoom. mu ne ko kon yow fi mu ne li ma jël Awa ak li ma nekk ak moom nii dalaa jaaxal loolu kay warulaa jaaxal. xale yu jigéen ñi kay boo yoree xaalis mën a sañse nangu leen koo jox léeg-léeg ñu gis la nga yor oto bu baax ñu lay gis ci ay place yu baax yu rafet ngay fa tudde leen ko yónnee. ñoom loolu xanaa xamoon ne ñoom dañ koy tiitaroo ci seen kaw yi morom naan kii moo nekk ak man temps yi di bëgg ngay ñëw di gaare léeg-léeg nga leen di yóbbu ci ay barab yu neex yu luxe nga di fa nekk ak ñoom. léegi nag comme man loolu yàlla defal na ma ko moo tax ngir ma am ci ak li ma bëgg lépp ma am ko ci yow war ngaa xam ne loolu du ma jafe lu yomb ci man lay doon ngir ma am ko. te li ci gën a neex sax mooy avant boobu maak moom dinañ gisee fi mu ne nii may waxe ak yow rek war na noo daal di gisee ma yóbbu ko fenn fu luxe yow sax soo bëggee mën naa laa yóbbaale ñu dem ndax dañuy toog ñu waxtaan rek. li ma bëgg moom du lu may yàkkamti lu may togg bam ñor lay doon. mu ne ko kon baax na yow kay li nga waroon a fexe leen dong la dangaa waroon a fexe buy ñëw mu indaale benn xaritam su boobaa nga may ma ko. mu ne ko léegi coow di jug xam naa ne bëgg naa su ñëwee dafa am benn affaire bu mu bëgg nga doxal ma ko soo ma ko doxalee man dinaa xool nan laa def ba nga mën a am yow tamit. ko xam naa ne am nga sax yor nga waaye comme ñoom duñ jeex moom dañuy jël rek ba doyal moom bu boobaa it ma partagé waat la. kii di Awa nag moom ma nga ca kër ga nekk ca biir néegam di waajal waaye nag yaayam daldi génn ñëw dugg ci biir néeg bi Awa nekk. bi mu duggee ci biir néeg bi Awa nekk mu daldi gis Awa daldi sañse ba jekk lool mu daldi ne ko waaye yow fan nga jëm nii ak sa sañse bu metti bii nga def lii nga sañse de moom xam naa ne mosuma gis nga sol lu ne mel de. mu xamal ko ne ko man xam nga ne lépp lu ma am sama góor gu baax gi moo ma ko jox moo ma ko defal. mu ne ko kan mu ne ko Lamine keneen ku mu war a doon. yaayam ne ko yow ba tey bàyyeegoo kii safuma te neexuma te nga moytu sa bopp bàyyi kii man te maa yuuxu boog nit ñi ñëw wallu si ma. kii ma gis dalay nax rek ak bëgg laa jariñoo wax naa la ko waxati ko xam naa nag ba tey yaa ngi naan sama wax ji amul njariñ waaye nag bi muy wax kii nga xam ne moom mooy Awa
dégluwu ko xoolu ko bu baax sax dafa daal di fas kanam gi daal di toog. mu ne ko wax naa la ko wax la ko waxati la ko. góor ñu mel na Lamine nii nag moom ndax ak yàq rek moom la ñuy def. mbilim lacc mu ne dalay defal lii benn baat ñaar mu ne dalay may lii. bis bu set yaa ngi nekk ci réseau yi naan dangay wax de ak di yee nit ñi ko yedd waaye yow mi di ñi ngay yeddu ñoo war a tourner yedd la. mu daal di ne ko see nag yaay yow nag lenn rek moo la yàq yow moom sa wax dafa bari saa yu ma nekkee ci sama jàmm wala sama óola la rek nga ñëw ci sama nopp yi di ma fatt di wax lii di wax lee di wax lële. daal di ne ko maa ngi dem. Mariama ne ko dëgër nga bopp genn xeetu dëgër bopp goo xam ne mënaluma la dara waaye baax na lépp loo xam ne wax naa la ko rek doo ma diglu fi mu ne ci mat lu gu metti nga nekk moroom nga ma def léegi waaye nag demal. bi mu génnee nag daldi dem ngir fekk ji ki nga xam ne moom mooy Lamine. ci jamono boobu nag Lamine mi ngi ànd ak xaritam bi di Amadou waaye nag daf ko wax nañ mel ne man ak yow gisante wuñu benn yoon. ba loolu waral ki nga xam ne moom mooy Amadou moom moo njëkk a dem dugg ci biir restaurant bi daldi jël taabul toog. waaye nag ñoom bi ñu ñëwee bàyyiwuñu xel benn yoon moom mi nga xam ne moom mooy Awa ne am na ku ànd ak Lamine. ba tax na ñoom ñi ngi toog ci taabal bu soriwul fi Amadou nekk ñu daldi toog wan ko ginnaaw. bi ñu toogee nag ñu daldi commande seeni reer ñu toog tàmbali di fell seen waxtaan. lépp loo xalaat rek ñoom ñaar waxtaane nañ ko ci guddi googu. Lamine di ko xamal ne ko guddi gi nag mooy sunu tàmbalikaayu waxtaan man ak yow te waxtaan wi nag dafa war a neex ba ma xam fi nga mane ak li nga man lépp ba buñ ca àggee kenn ku nekk du yomb ci yow. te tey jii nag laa war a tàmbalee yëg neex boobu. ñoom ñaar ñu toog fa bépp xeetu wax boo yaakaar ne rek nit ñemewu ko génn ci kàddoom ñoom ñaar toog nañ foofu waxtaane ko. waaye boobu xaritam bii mu àndaloon def na ay pexe. ñoom ñaar li ñuy wax lépp mi ngi koy jël di ko enregistré waaye nag Lamine moom moo ko santoon ngir mu jëlal ko wax ji lépp li ñuy wax ñoom ñaar. waaye li xaritam bi di jël wax ji yépp mi ngi wax naan pexe mii luy juri coow lay doon de ñii ma gis day seeni mbir fam nar a mujj fu doy waar lay doon. waaye nag bi ñu waxee ba nga xam ne fi mu ne daanaka dem rek moom moo ci des kii di Lamine daldi génne ne ko man de dama la bëggoon a jox benn cadeau daldi koy génne benn jaaro bu rafet daldi koy jox génne benn chaîne boo xam ne da koo defar lu woon. chaîne bi nag li mu ci bind daf cee bind 31 décembre. mu jox ko Awa waaye nag loolu daf koo jaaxal lool lan moo tax mu daldi bind ci chaîne bii mu ma jox 31 décembre. waaye nag mu ànd ak dalum xel daat koy jël rek. Awa ne ko waaw yow 31 décembre nga ci bind di. Lamine ne ko dafa am beneen surprise bu mag bu ne ci biir te mën nëbb ko waaye suñ ca yeggee rek di nga xam dëgg-dëgg mbir moomu. daal di koy may xaalis ba noppi ànd ak moom yóbbu ko ba ci buntu këram mu wàccee ko fa. bi ma ko fa wàccee nag xaw naa guddi lool waaye bi mu duggee rek dafa ne tell ci saal bi rek yam ci yaayam mu daal di toog muy Mariama. mu ne ko waaye yaay yow kon tëddagoo ba léegi. mu ne ko nu may tëdde. mu ne ko boobu ba léegi yow laa doon xaar man reer sax yekkaguma ko. mu ne ko man kay yaay jërul nga may xaar man fi mu ne suur naa dama bëgg a dem nii daldi tëddi ba suba ak jàmm. mu ne ko xoolal rek boobu ba tey ma lay xaar nga ñëw naan maa ngi nii di tëddi. mu romb ko daldi dem. mu ne ko yow daal xam naa ne sama nattu nga mënuma laa bàyyi te xam naa ne it mënuma laa wax loo def man xawma lan laa la war a def man. daldi ànd ak xol bu jeex dem yàq reeram tëddi. boobu nag
ki nga xam ne mooy Lamine ak Amadou ñoom ñaar bi ñu àndee mu daal di koy laaj daan ne ko yow mission bi ma la doon doxloo ndax def nga ko mu daal di ne ko waaw. daan na ko yow nag saay-saay dëgg nga caga dëgg nga de yow li nga wax nii lépp man de ndaw si xaw ma woon ne fulaam ji muy jaay saa yu nekk xaw ma woon ne moom nii la mel. daal ko koy tegal ñoom ñaar ñu daal di xaqataay daal di reetaan mu ne ko yónnee ma vidéo bi yónnee ma son bi mu yónnee ko fekk na it doon na ko jël image waaye dafa xaw a lëndëm mu daal di ne ko dencal ma lépp bul ma ko tegal bul ma ko waneel. lenn rek lañ lay ñaan su fekkee bëgg ngaa dooleel seen bi nga abonné ba sem te bàyyi ñu benn commentaire ngeen ko dooleel ñu. ci loolu nag kii nga xam ne moom mooy Awa mi ngi tëdd ci néegam di nelaw bi muy nelaw yaayam nekk ci saal bi waaye bi mu reeree ba noppi mu daal di jug dem ubbi néeg Awa ndànk bi ma ko ubbee yërndu rek gis kii di Awa nekk ci nelawam yu xóot mu daal di dox ndànk dox ba àgg ci saak bi Awa yoroon mu daal di koy tijji bi ma ko tijjee mu fekk ci xaalis fekk ci scène bi ñu bind ci 31 décembre mu daal di gis jaaro bi mu daal di koy jël daal di xool bi mu noppee mu daal di yoot ndànk daal di génn mu daal di ne kii suba laa koy xaar ngir wax ak moom daal di dem fi nga xam ne moom mooy néegam fekk na ci guddi googu kii di Amadou am na lu mu jëloon ci vidéo yi ndax dafa yoroon ñaari téléphone benn bi da ci doon enregistré fexe ba def ko noo xam ne dina leen mën a jege muy enregistré bi ci des mu ci doon vidéo waaye nag ci vidéo boobu mu doon wax naan lii nar sa jur jàmm dafa am lum ci daggoon doon ko dugal fekk vidéo bi nag leerul woon bu baax bi mu ko dugalee ci TikTok bi vidéo bi tàmbali ñu bari di ko seetaan waaye nag ñu bari xàmmewuñ kanam yi bu baax ku ko gis man ngay sikki sàkka bu fekkee xam nga nit ki ba xam moom la am déet ñu dugal ci partie boo xam ne ñoom ñaar dañoo dend ak fi nga xam ne dañ doon fóonante ci biir nga gis commentaire yi ku ci nekk mi ngi bind ak am ay wax yoo xam ne yaa ngi ko ciy wax ñi naan xoolal dof bi ñi naan xoolal kii rek lii muy def mooy lan. waaye ci vidéo boobu kii nga xam ne moom mooy Lamine moom la ci nit ñi gën a xàmme ndax ñoom ñaar dañoo toogoon jàkkaarloo ki doon jël vidéo bi Awa daf ko daldi wan ginnaaw ñu bari nag xàmmee nañ kanamu kii di Lamine. vidéo bi nag am benn xale bu jigéen boo xam ne moom mi ngi dëkk dend ak kër ñoom Awa moom nag dafa xaritoo woon ak kii di yaay Awa lool ndax moom dafa baax bëgg diine nekk ci lu baax lu ci bari daf daan wax naan yaay Awa daka daan wax del soññi Awa mi waaye nag boobu Awa kenn mënulu ko dara bi mu gisee vidéo boobu nag mu daal di koy xool xamoon na it diggante kii di Lamine ak ki nga xam ne moom mooy Awa bi ma xoolee nag daal di xàmme Lamine ci vidéo bi te xam na ne yaayi Awa daka daan tere Lamine mu daal di koy yónnee vidéo boobu ngir wax ko mu daal di xool ki doomam di bëgganteel jigéen ji mu nekkal waaye boobu fekk na mu guddi woon lool mu daal di tëdd fekk booba Mariama tëdd na mu doon mbir mu nar a jur coow lool ndax lee mu gis muy càqub 31 décembre bi lan war a jubli ci loolu te vidéo bii bu xëyee ba gis ko nar naa jur coow lu rëy leen wax ngeen xaar vidéo ñaareel bi ci lu yàggul dara ngir ngeen xam mbir mi fan la mujj